salaatul lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala maahin mahal habsa wa safar. saa di taxaw mu ngi ci biir mu xamal aadama nag loolu tax mu wane ne kon aadama moo war a dëkk fii malaaka yi nag juum ci dañoo defoon ne gannaaw ñoom duñu lekk duñu naan duñu tooñ duñu sëy duñu tuur deret duñu xëccoo ñoo gën a sell kon ñoo war a dëkk fii yàlla xamal leen ne leen ne suuf si du pour ak sell ak yooyu ak jaamu yàlla ki siy dëkk yi day mën a jëriñoo ji fi nekk daf koy aajowoo te it day mën a jaamu yàlla ne yéen mu wan leen ne bëgg leen a wan ne it ne kooku kat bu leen defee ne loolu rek ay wàllam moo leen raw itam ci yàlla mu xamal mu won aadama tax sampal ko siis boo xam ne dafa caa toog malaayka yi di ko laaj mu di leen jàngal ba ñoom ñëpp ñu gong kenn ku nekk lépp lu leen doon mu xamal la ko muy misaalu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bu ñëwee noonu lay féetee ko malaayka yi féete kaw jinne yi féete kaw nit ñi muy kaw suuf ba nga xamee ne nag xam-xam moomu ci boppam nga xam ne moo nit ñoo àndandoo ñëw ci suuf ak lépp loo xam ne doomu aadama war na ko jëfandikoo ci kaw suuf ñiy dem dégg nga xam-xam di wéy àndi nag ndigal xam-xam wacc ndigal fee wacc am njub fee ba xam-xam indil doomu aadama loo xam ne defe na ne ak texele te loola du texe loola nag moo sànk doomu aadama loolu moo tax fii xam-xam dem ba indil doomu aadama loo xam ne muy xam-xamu adduna doomu aadama dafa ciy dem ba fàtte yàlla yéem loolee dem ba xam kàttanu boppam defe na lu nekk mën na ko ba fàtte yàlla ndax daf ko boole xam-xam bi dafa àndu lépp am njub moo tax nag ñu war a delloo si nag njub ba mu fekk si xam-xam fa mu toll woon bu ko defee équilibre bi mën a réaliser fii defuñu ko nag doomu aadama du jóg mukk ci njuumte du jóg mukk ci xeex ak xuloo du jóg ci xëccoo du jóg itam ci fàtte yàlla du jóg ci moy du jóg ci walbatiku jëm ci adduna rek jox ko léppam ba dee dikk muy ku tëj ko perte réew dana dem ba àgg foo xam ne ci ak njubadi dana mujj dem ba di fa lay doon fa la nga xam ne moo di jub bu ñu jàppee misaal ci benn sàcc boo xam ne dafa amoon ci Amérique boo xam ne misaaloon na ne dem nañu ba wane ne rek léegi njubadi kenn mënu ko jéem a dindi waaye dañoo war a seet lu jëriñ doomu aadama rek sàcc bi mas naa koo nettali ci beneen conférence xam lu daawul sàcc dara lu dul oto bu daan sàcc oto dafa ko daan defaraat xoos ko peinturaat ko jaayi ko bi nga xamee ne nag jàpp nañ ko bisu tribunalam mu ne moom dafay ñaan ñu may ko mu wax bu ko benn avocat plaideel na waxal boppam bu ñu ko dee waxalal sa bopp dafa ne moom nguur gi daf ko waroon a félicité ndax liggéey na liggéey yoo xam ne nguur gee ko waroon a liggéey te defuñu ko te itam ñi si nguur gi yàq nañu yàq yoo xam ne yooyu yàq defu ko moom te jëriñ na itam société bi njëriñ loo xam ne ñooñu jëriñu ko ñu ne ko loolu li nga leen jëriñ la ne yow gannaaw da ngay sàcc mu ne man day damay sàcc wata waaye am na nit ñu bari ñoo xam ne amuñu woon liggéey dañu doon taxawaalu man maa leen jox liggéey di leen fay ñuy dund seen njaboot di dund seen doom ak seen jabara ak ñettoo ñi si ñoom ndax waa ji nga xam ne mooy lakk oto bi xoos ko ba peinture bi dañ dama koy fay ki koy peinturaat dama koy fay kay tëgg plaque yi ma ciy def dama koy fay ki koy jaayiwaat ci beneen réew dama koy fay te itam fi nga xam ne soxla woon na oto te mënu la am njëgu jënd oto bu bees ma jaayee ko prix occasion bu yomb maa tax mu am oto bu gën a man du am tey nag man ana kan laa lor oto bi ki ma ko sàcc dafa fayoon assurance te assurance dañuy wote xaalis yoo xam ne dañ ko fay bàyyi lu dul fay loolu rek kon assurance du kenn kon lan loruma kenn te dimbali naa sama njaboot ba man sama baay amul woon lu ma jàngale dama doon taxawaalu rek te man fexe naa ba sama ay doom ci nga université ñee nga lycée ñi ci def jàng nañu bay liggéey te ci loolu laa ko defee man gannaaw man damay jëriñ nit ñi te loruma kenn ndax assurance moom du kenn xaalis la ñu amee boo xam ne dañ ko fay wote pour di ko fayee rek yi perte te yéen ñeen a ngi fii képp koo xam ne kii tooñ na wala mu rey nit wala mu sàcc bu ñëwee neexal leen ngeen jox ko dëgg nga xam ne da ngeen di gën a corrompre société bi maa leen ëpp njëriñ ñeen ana ci lan ngeen ma war a xase kon nag Amérique bu ñu demee ba di toll foofu ak fi ñu yem fi ñu àgg ci xam-xam di ko jot a àgg yëpp laaj moo koy sulli ñu dellu ci sëriñ bi ci melo ko yàlla melaloon màgg bi nga xam ne moom la ko yàlla màggaloon te képp ku ko gis yëpp lu dal ci sa xol yëpp lu jeexital lool ci sa xol ci waxtu ni ñu ko gisee xam ni borom di jëfanteeg bépp soppeem mu wóor ko ne képp koo xam ne yàlla sopp na la dana la teg ci àdduna tiis yu metti tiis yu bari yonent bi sallallahu taala wa sallam nee na ki gën a tar balaa ki gën a tar musiba ci àdduna mooy yonent yi seen gannaaw ka gën moo ca topp ka gën topp ca ka gën topp ci te Cheikh Ahmad Bamba li mu laaj boroomam
ba mu ko laajee def ne ko dama koy jaay te ku ma ko jox du ma la nattu bu wàlli nattu bu yonent laa lay nattu loolu taxoon ñu ne ko fasbir kama sabara ulul azmi min rusul mu nga muñ ni ñi gën a dogu ci yonent yi dañ ko ñu ñëwoon nañ ko muñe mu melowoo yàlla bëgg yemale am ak ñàkk yemale mettit ak bànneex yemale tiir ak jàmm gisul dara lu dul boroomam sàkkuwul dara lu dul boroomam wutiwul dara lu dul boroomam lu mu ko teg ci lu naqari mu neex ko lu mu ko teg ci lu diis mu woyof ko duggul nooflaay duggul bànneex duggul dara lu dul boroomam soo jël yemale am ak ñàkk yemale wér ak tawat ñëwale naqar ak bànneex wóolu te googu mu wóolu suñu borom natt ko ci ay yoon di ko seet te yàlla gën a xam xolub jaamam moo gën a xam ne dendalewu ko dara te dara it mënu ko wëlbati te dara mënu la metti ba mu ñëw waaye teewul aadale ji mu jëf leen teeg ay soppeem mooy di leen teg tiis di leen teg naqar ku xam taarixul islaam gis nga li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daj ak li saxaaba yi daj dóor nañ ko doj ci Uhud ba damm bëñam mbaxanam weñ ñu mu soloon ci boppam dugg ci bopp bi ba nuur ci gasal nañ ko kan sàng ci ay car mu daanu ci ba ngoon Ali nag Hamza xëcc ko ci sànni nañ koy doj ba kerbat yi mu soloon deret ji di tis di dal ci boppam di dal ci mbaggam di dal ci loosam Yaxya mu Zakariya dañ ko rendi tam yonent la woon Zakariya alayhi salaatu wasalaam dañ ko siyee ci garab boobu duggoon ba mu xar ñaar loolu di aaday suñu borom azza wa jalla joo xam ne moom la jëfanteeg soppeem yépp di leen teg li gën a tiis bi Sëñ Tuubaa jógee te nattub wàll yu doyu ko mu nangu suñu borom teg ko nattub yonent mu waral mu teg ko tiis boobu mu ko teg waaye ak wóoluteem mayoon na ko mu mën a muñ lépp amul menn mbir mu muy dugg ba jéem a xam la cay mujj wala la ca yàllay dogal bu dee mbir mu mën a jël bakkan yoonam ñëwul ci bakkanam mu rot wala mu génn ca jàmm la ko itteel daal mooy na ca am ngërëmal borom te na ko def nu mu gën a rafete bi ñuy wax naan sànni woon na der ci digg géej gi wadd dal ca ku nekk ku xam jikkoy Sëñ Tuubaa ak meloon da nga xam ne yoonam nekkul ci lab ak bañ a lab loolu moom du affaire am li doon affaire am moo doon waxtu yàlla bi jot na bu benn minute passé te julli wu ko jaral na ko lu ne nag la ca des nag wàllu yàlla su ko soobee na ko labal su ko neexee mu téye ndox mi mu àggale julleen delluwaat ci gaal gi wala mooy jikkoom moo di meloom dafa àggoon ci martaba li ñuy wax dee gu njëkk ak gu ñaareel ak gu ñetteel ak gu ñeenteel ki si njëkk a àgg ci jullit ñi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di Seydina Abubakar Siddiq keroog bi yonent bi naan képp ku bëgg a gis néew buy waaxu ci kaw suuf na xool Abubakar Siddiq bala nga caa àgg da ngay mel ni ma waxoon sànq noonu la Sëñ Tuubaa meloo amul dara luy jeexital ci sa xol ci mbir lu dul yàlla rek loolu moo tax bu ci Abubakar Siddiq àggee Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ne law wuzina imaanu Abi Bakrin bi imaani naasi la rajaxahu bu ñu faboon ngëmug Abubakar Siddiq teg ko ci plateau balance fab ngëmug julli ñi ci des ñëpp teg ci beneen plateau bu Abubakar wat leen loolu mooy yaqin bu ca jaam àggee suñu borom dootu fab dara xiir ci moom safara dootu ko mën a lakk gaynde du ko jublu jaan du ko mat dara dootu ko lor ndax suñu borom daf koy moom dong te du ca bokk ak dara du ca séddu leneen kon leneen du ca am benn wàll mbokk ci nattu yi mu ko daan nattu xañ ko àdduna dellu ko joxaat àdduna xañati ko àdduna moom jëfante woon ak yonent yàlla Ayuba alayhi salaatu wasalaam moo tax mu ne aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha fa zala anni al-kablu wa ba'dahu anni adbarat wa lam anilha li kawniha daara zulam wa ba'dahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa manni àdduna walbati ko ne jublu ma bu njëkk ma jaay ko ba ma ko jaayee lan mooy kablu àdduna day jëng nit
day dox takk ndooram day dal ci xol lëndëmal ko dox digganteem ak yàlla ba ma jaayee adduna jënde ko ngërëmal sama borom lépp lu adduna di yàqal nit dañ ci man tàggoog man gannaaw loolu adduna dal di ne man kat dama ko woon gannaaw te xamuma ndax bu fekkoon daf maa mos ba xam ma bu ma ko wonee gannaaw dina wëlbatiku bu ma ko jubloo dana ma mos waaye nag naa ko woon gannaaw léegi dellu ko woon gannaaw sëñ bi nee na mu bañ a wëlbatiku faali ko ndax wóolu bi ma wóolu nekkam ci lëndëm la te képp ko ci am sa cër ci lëndëm gi bu ëllëgee dana wàññi sa leer wa baadahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa man ni adul dellu wëlbatikoo jublu ba ndax danaa ko geesu wala danaa fab ci moom dara lu may jëfandikoo wala lu may jëriñu ma muñ lépp waat lépp ngir jublu yàlla rek yàlla nag dal di def sama xéewal muy lu des àddina ak àllaaxira kon bari tiis bari balaa bari musiba bari nattu moo dëggal loolu moo waxoon sànq ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko moom waxuñu ko waaye mbir bu baree day baawaan nattu yi ko sotti baawaan na ca taalibe yi njëkk ya ndax dañoo melowoon as lëf ci aw meloom bëggatuñu woon dara dañoo bàyyi woon adduna di wuti yàlla tax ñu topp ci gannaawam loolu moo waral ñu daal leen génne di leen dàq di leen tëj di leen dóor di leen fitnaal waaye mosula wàññi ci ñoom dara naka jekk daf leen daawoon woo di leen jox misaal ca saaba yu njëkk ya wan na lañ leen defoon defuñu leen ko gannaaw lañ leen defoon a gën a tiis lii ñu leen di def te mosula walbati dara ci seenu ngëm mosu cee wàññi dara te yoonu ñooña ngeen aw lii waru leen koo faale da ngeen a war a mel ne kenn defu leen dara li ñu leen def sax da ngeen ko war a xeeb loolu taxoon di leen dëfal di delloo si seeni xol di delloo si seeni xel ñu di ko yokk ca nañ meloon rek te dara mosu la wàññi ci ñoom jamono yooyu nga xam ne ci la sëñ Touba tàmbalee adduna bépp wëlbati ko jublu ci moom mu aw ci yoonu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di siraatal mustaqim taalibe yi fas yéene aw ci yoon woowu di topp ndigalam di jëfe lépp lu mu leen digal di watandiko lépp lu mu leen tere ñoom itam li ko suñ borom sëf mu mosal leen ca mu di fitna yooyu mun na Cheikh Moussa Ka di wax naan ca moomaat lañ génn Cheikh yi Touba di aaye jëll ya di aaye tool ba taalub sëriñ ba dal di fay fa Touba ak Mbàkke cëy teye ko wuteeg booba tumuranke bu métti la ñu tumuranke woon ndax wuteeg bi ñu wuteeg ak waa adduna bi yoon wi ñu jaar di yoonu naqar di yoonu tiis di yoonu fitna di yoonu musiba di yoonu balaa ngir jënde ko ngërëmal yàlla rek mu yoon woo xam ne ku ca jaar doomu réew mi si jaarul mukk du ngeen yem biir du ngeen yem bitti ñu amul muñ ak dogu am takku fu séenee jaar ci yoon woowu seen biir dund bu ba seen borom di leen moom ñu dajeeg Sëriñ Tuubaa yomal xiyaam mu takkaleel garaat yoo xam ne ñu jaaruloon ci yoon woo amuñu ko Cheikh Ahmadou Bamba ci boppam radiyallahu taala anhu noonu mu daan jaaranteeg taalibe yi di leen jox ay misaal moom itam la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jëflanteeg moom di ko xalamloo ci saxaaba yi ñi nga xam ne defoon nañ leen loo xam ne néew na ku ko mën a muñ saxaaba yi am na fu ñu àgg sax foo xam ne place bi ñu occupé moo ko waral ku mel ne que Ammar ibn Yasir ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam dafa doon yoonal saxaaba yi it di yoonal ba fépp fu ñu rëdd fa nit ñi war a jaar suñu borom bëgg a xam le ne jaam bu ne am na foo mën a yem xol mu ñu dëgër am na fu mu yem Seydina Ammar ibn Yasir bis ñu di ko bugal di ko naq ci ndox di ko jami xeej di ko jaaxaanal ci naaj wu tàng di teg ay doj yoo xam ne ay dizaine kilomètres ci dënnam di ko xerandi naan ko tuddal Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci lu ñaaw maanaam saagaal teg nañ ko loo xam ne xam na li ñuy wax perdre connaissance def na ko mu wax tuuti ca lañ ko wax loo woon ca jógee am tiit
di fekk si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man day alkuna ndax nettali nañu ne ma li ma doon wax loo am na lu ma ci wax sallallahu alayhi wasallam raay bopp bi faxas ko ne ko in aadu fa'ud buñ ca dellooti ca maanaam buñ la fitnaalatee rek ba teg la loo xam ne jàll na la bala ñu lay rey waxal liñ lay wax loolu dala wàññi dara suñu borom intervenir aaya ji wàcc ne man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min allahi wa lahum adhabun alim képp koo xam ne da ngaa gëm yàlla ba noppi dellu weddi waxuma képp koo xam ne dañ laa forcé teg la lu ëpp sa fit waaye ba ngay wax la ngay wax it teewul sa xol moom mu nga fa mu tëddoon ci ngëm ak wóolu nga xam ne weddi woo dara kooku waxuma ko waaye ki nga xam ne kéefara dugg xalam mu delluwaat wacc lislaam gannaaw ba mu ci duggee day merom yàlla dal na ci kawam te mbugal mu mag na koy nekk bis ba Ammaar ibnu Yaasir fu ne la gëmam àgg waaye daf doon yoonal dañoo bëgg ëllëg ci biir jaam boo xam ne bii nit njaay kese nga buñ la tegee lu ëpp ko fit nga wax te wax ja bañ a àgg ci sa xol nga wax ci sa gémmiñ ngir mucc loolu lañ tuddee ak taqiya bari na ci sëriñ si ñu ko jëfandikoo ñi fi nekkoon ak sëriñ Tuubaa bañ leen yóbboo Ndar na sëriñ soo xam ne jàng nañu ko xam nañ ne wax loolu lañ leen wax ñu wax ko tax ñu bàyyi leen te wàññiwul dara ci seen xol fa mu tëddoon ci ngëm du leen wàññi dara ndax nit kese leen foofu rek la ñu yem foofu lañ seen nuyoo sëriñ Tuubaa nag sañu ko woon moom ndax loolee ñu wax bu ko waxoon lislaam fay fii loolu moo tax mu ne nañ ma indil xalima bu mësula bind fenn mooy xalima bu tubaab mësula bindee ba ñu indil xalima ga mu bind ne ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la leen metti na ci moom la leen tiis na ci moom la leen naqari na ko waaye yëmul ak ñoom fu mu tolluwaay ba lañ leen may ñu may ko xale bu tuuti mën nañ koo toléré loo xam ne magum jëmm mu xam-xamee duñ ko toléré loolu moo taxoon Cheikh Ahmadou Bamba mënu woon a def nañu def ñu dal di xam ne nag la daloon Limaamu Ahmad ibnu Hanbal dikk na ànd ak mbooloo ñu jaare leen béréb boo xam ne sa ngëm tax na ñu woon ñoom ba yow rek nga des fa ñëpp ñu bàyyi leen ñu dem xam kañ ngay tàggoog ñoom ndax liñ lay def loo fasuloo ci yéene def dara te yàlla kàtt nañ na leen mel na ne seetaan na la muy lu tiis loo xam ne ngëm gu mel ne ngëmul malaayika rek fay jàllale nit mooy li Sëñ Tuubaa amee woon lu yàgg-yàgg xam na kàttan gi nasaraan yi amee woon xam na caay-caay gi ñu amoon wóoloo di ko gi ñu ko wóoloo di ko woon ak ragal gi ñu ko ragaloon yépp xam na ko ba tax na li doon dal seen xel mooy ñu rey ko wala ñu def ko noo xam ne rek dana leen wóor ne moom mucc nañ ci mu fab fetal jëm si ñoom ànd ak mbooloo ni nga xam ne noonu lañ ko séenoo woon muy tiis boo xam ne xamuñu fu mu yemi ndax lu yàgg-yàgg bu ne bàyyi leen ma def lañ ko sant du ko wax te ñoom itam fa suñu ko yéenee bàyyi te yàlla it mu ngi leen di kàttanal ñu di ko def la ñu mën ci wu tiis loolu yëpp lu mel ne rek wurus yoo xam ne dañ ko dugal ci taal bi di ko lakk di ko ruyal na mu gën a yàggee ca taal ba nam ci gën a mettee nam ci gën a ruyee nam ci gën a sonnee buñ ko liggéeyee ba noppi day tax mu gën a rafet rek gën a gore gën a sell noonu la Sëñ Tuubaa génnee ci nattu booleeg loolu lépp nasaraan yi koy fitnaal yëpp suñu borom ci boppam it di ko teg ay tiisam ci geneen wet mu mel ne tey ngeen di nekk ci diggante marto bi ak dékk bi kii di ko dóor kii téye ko ndax dóor yi gën a dal moom sax rawan na loolu ndax mel ne ñaar ñëpp a ko doon dóor suñu borom di def waxtu woo xamee ne du baal Sëñ Tuubaa dara lépp loo xam ne lii xaw na koo naqari wala xaw na koo wóotale féeg feneen rek mu jàppe ko ba xorñeñal ko ca bërëb bu mu tàmmoon di fa toog ba yàgg fa ba xaw koo sàppi rek xaw a sàppi bi ñu ko xaw a sàppi suñu borom daal di koy xiir fukki àndaari mellantaan yépp sama ndox mu dal di xam ne kat li mu xaw a am tuuti ci wuutale béréb bi ndax sàppi gi mu ko sàppi ndax yàgg gi mu fi toog bis bu nekk ak beneen béréb ba bëggoon a dem feneen rek la ko yàlla jàppee ni mellantaan yooyu sam ko di ko màtt rek nam ko misdaru xaalil jiwsi fii zamin yuqaalahu lmaru lam yahmul bi imraati Ahmad ibnu Hanbal bi naazimul xawaarij la ko waxee amul droit ci
wakkutu amul droit ci épargne mellantaan amul droit ci jóg feneen toog fi rek ñeneen ci di ko mat rek tërgën yi bari rek ñu daj yaram lépp ba keroog suñu borom nga xam ne jaamam bii day nangul na ko nangul goo xam ne dara ci àdduna mënu koo wëlbati dara ci àdduna mënu koo delloo gannaaw dara ci àdduna mënu koo sëj mu xiir mellantaan yi ñun ñëpp ñu wàcc fi def benn bis toog na lu yàgg ku nekk xam ne yaram wu nekk am na lu mu laaj am na lu mu laaj ci ñam am na lu mu laaj ci nooflaay am na lu mu laaj ci ndox muy nuru yàpp duggul ci gémmiñam biir bu yàgg toog ba mu yàgg li ñuy wax boîte sardine benn bis mu jënd ko ci dara ubbi ko jëfandiku ci tuuti ba mu ca jógee fab na saabu fab na li ko lañ lu ne raxasoo na ko ndax xet gi dañ waaye ba mu ne cas xalima gi tàmbalee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mel na dina ko wàcce asamaan dal ci kawam wa minhum alladina yuduuna nabiyya wa yaquluuna huwa uzun borom wan ko ne am na ci gaañi ñoo xam ne dañuy lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te defee ne lu yàlla digle la wala lu neex yàlla la loolu ñu nee na ko taxoon a jóg ci suur tawbati ñu nee ñu saala bala ñii tuña kuréel boo xam ne dañu daan dikk di fexe yu nëbb yoo xam ne ngir lu lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lañ ci jublu loolu nag suñ boroom tontoo ko Sëriñ Tuubaa ci liggéey bu sell bi mu jëm nga xam ne moom rek lañ ko jagleel te ngir liggéey boobu laaj na sàpp yu bari laaj na aw melo te boo ak sardine yéefar yi rek ko togg waaye xet ga ñàkkul ñu defaf lëf te moom du ko suñu borom di bàyyee dara ndax nit ku mat la nit ku mat koo xam ne daraam wóoru la mel ne dara leneen suñu borom jàppe ko ko ba loola dalee tiis na ko lool am na ca naqar am ci fitna ci la jógee xaraamal jën sax su ma seetee jën ci boppam ci la wonk mosula binni ci li ko tubaab lépp ak li ko yàlla di teg ci wet gi dama leen ko waxee lu tax noonu nit daana jëflanteeg moom jëf joo xam ne ku ko jëflanteeg doomu aadama léeg-léeg loolu dal ko am na benn tubaab xam ne jëflante naag moom jëf la joo xam ne moom ci boppam xam na ne kii am na yéene lool am na yéene ju rafet ci moom ba benn bis mu bëgg ko nuyu bëgg am ak moom jàmm ngir jàmm ji mu ko woon ak yéene ju rafet ji mu am ci moom da ko daloon ca inna musik dor lay doon fu mu dalee